man mi maa waral coow sama siwo bii aayut ñaawut te liggéey doo nga ma tax a jóg sama siwo maa ci def ceeb ub ko dem gaar bu liggéey port ba wàcc jaar ci gaar bi ma rang war a dugg bi ma duggee ci biir bi ma duggee ci premier porte sànnar ma laa fekk ci bunt bi bàyyi ñu bàyyi ma dugg deuxième porte ñu bàyyi ma dugg troisième ñoo ma jox billet quatrième ñoo ko wali de mu dugg li tuur siwo bi nag mooy lu mat 600 personnes moo nekk ci cour bi train bi ñëw ñu ubbi porte yi ñëpp màbboo fekk ma dugg toog mbooloo mi daw ñëw ñoo fël sama siwo mu daanu lii na lanu daane sama siwo mais su nekkoon ne ñoom première porte dan ma ne siwo bi du dugg ci train bi man du ma dugg ndax man yàquma xaw ma yàq du ma yàq xaw ma kuy yàq képp ndogal la yàq man xaw ma yàq lu yàq man defar moo ma tax a jóg moo tax ma def siwo bi ceeb ngir di koy indi man ay xar ak i ginaar laa yor di leen dundal di daan sa doole di leen dundal di ma daan sama doole di leen dundal su ma amoon njëgu saakoy ngooñ du may jël ceeb su ma amoon njëgu saakoy ripaas du may jël ceeb kon ceeb bi ci laay débrouiller di ci dundal samay xar ak samay ginaar lii moo tax ma yor sama siwo bii siwo bi nag aayut ñaawut la ma doon amal gàcce mooy siwo bi daanu ñu fekk ci lu buur di aaye mais loolu amul liñ ci fekk mooy ceeb bi ay xar laa yore ki ginaar di leen ko yót non mais man xaw ma ban réew la ñu nekk non mais attends bu fekkee ku tuur dara ci terre bi wala dara wala comme maanaam lii bu fekkee lii nii la ñuy jëlee waa ji di ko yóbbu brigade xanaa kon bu ëllëgee ku dugg ci terre bi daal di neer wàcc ci terre bi dañ lay jël yóbbu la brigade wala ku yor benn affaire rek mu tuuru ci terre bi xanaa dañ lay jël yóbbu la brigade parce que lii lu tuuru kese la dañ koy nettoyer après mu jeex où est le problème ñu créé fi benn spectacle man ma gis gendarmerie taxaw quoi ay yóbbul leen ma ko brigade ay yàlla ñu sàkk ndax nit di nga yor siwo def ci ceeb loo xamante ni day laaj sutura ngay ñëw ba ci ay biir nit di ko fa tuur nit ñi di xaawi sa sutura ndax loolu nit dina ko def cela veut dire que lii bu tuuroo ndogalu yàlla la dafa tuuru mais où est le problème duñ ko jël ñu nettoyé ko mu jeex ñu jàll ci leneen mais nit ñi dañ koy jël di ko filmer te ñi ko doon filmer mënoon nañ ko jàppale au lieu que ñu koy filmer di ko tas bañ koy xas ci internet bi di ko saaga di ko toroxal sénégalais benn instant am na ñoo xamante ni la majeure partie mënuñu solidaire ci koo xamante ni dafa xeebu quoi parce que tey waxuma ay juróom-juróom rek de mais ay dërëm-dërëm bu fekkoon moo fa tuuroo noonu kon nga gis benn solidarité bu yéeme ñu baree sëgg di for mais lii nii mënoon ngeen ko ci jàppale moo gën ngeen koy filmer di ko toroxal nii ba ay gendarmerie ñëw naan dañuy jël yóbbu te àdduna dafa gudd tànk àdduna dafa gudd tànk xam nga lii du dara mais yow mi koy filmer di ko tas di ko partager yow mi koy jàpp di ko yóbbu brigade un jour viendra yàlla mën a def lu gën a pire lii arrivé la ci terre bi wala feneen te su boobaa doo bëgg kenn ku la filmer di la partager di ñu lay toroxal ci internet bi ñun ñëpp ay nit lañu mën nga dugg ci terre bi biir buy daw arrivé la mënatoo koo téye nga bàyyi ko ci biir su boobaa da ngay bëgg nit ñi di la filmer mais lii dafay dara bees bi la nii rek moo tax ku nekk di jëfaru di mel ni ay dëmm yooyu noonu mais où est le problème